اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرنا عربي الله. اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرنا عربي الله. اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرنا عربي الله. اغفر لأمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرنا عربي الله. الحمد لله ذي تيسير يا الله نظم دراري له يا الله يا الله. يا الله صل صلاة جل انتهى على سلم على المصطفى يا الله يا الله. تعضل صلوات الحصة الحكماء أهل المحبة أهل الله يا الله. صل صلاة وتسليما على ثمر من نور كل خال أكوان يا الله. لو لم ينغ في فضاء الكون طلعة تبقى البرية في ظلماء يا الله. نور من النور قد أودعت روحي كما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله. نور أحط به الأنوار حجيبة عن الحقيقة كل الخلق يا الله. نور مبين أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي يا الله. ما في البرية من لم تسقيه كرما من نوره ربنا يا الله يا الله. حقيقة الكون من عين ذات طلعتها إفادة الله نور الله يا الله. صل عليه صلاة لا انتهاء كما لا للكمال. السلام عليكم ورحمة الله. داير متحبين في الله فالنسيا يلين نيوين يب تلين زيار دلين بالو أق دلين بال أق دلين نيان الجام تكو ساكتين سنين دوغو بندان دف أد بونك مومو نيوات نيكوي دفات ني at mu nek ñukoy def yalla nañ yalla may ñukoy fekke ay deweni dewen ken baña manke yalla yok sutura yi yok taranga yi yalla defal ñu jamm musal ñu ci musiba ak bala gatt fan ak degu ñaaw ma sha Allah and bi rafetna ni rek lañ koy defé nak at bu ne bu ñew nak dak ba sa dess xana ren dañuy wax rek suñu genn wal rama ma nga Senegal waye xel ma ngi fi mom rek mo fi manke ma sha Allah momi taxawayam rafeton na fi waye ñoko fi nekkal neeku fi waye ñoko fi nekkal ma sha Allah yal nañ yalla defal jamm ñu teye ko ay deweni dewen ci barki sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum ma ngi nuyu ñepp di len ziar di wax rek ñi ngi fi ci ndogu bi ci sunu daaira bi di ñaan ci koor gi yal nañ yalla may jamm yal nañ ko fekke ay atu bari ken baña manke ñi ni di wajjal ndogu bi di wax ñepp ne ñoo ndogu ci jamm ak salam ziar nañ ñepp sant len ñep deug yaal
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غناو ما جولو سي يونت بي صلى الله عليه وسلم ما نيو وا مبوك دايره بي ييب دي نيو سيني بريزيدان تونتو مايسا اك سيني بريزيدانت ادم درامي دي نيان يالا سما كادي في نين ديكو سي جاما اك سلام ماغي زيار نييب di wax ma sha Allah ñu ngi ni ci suñu ndogu bi xamantene chaque année dañ koy def pour bégal wa daaira bi ñepp di ñaan Yalla at bu nekk rek ñu dika def te muy jëm ci kaw ci kanam insha Allah ci barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam magi balu ak ñepp di bal ñepp ak assalamu alaykum mbolo mi ñu ngi leen di nuyu di leen sante tay nak ñu ngi fi di def suñu ndogu bi comme chaque année nuñ koy defé ñuy ñaan Yalla ñu yag diko fété en plus ñu ngi préparer tamit journée Seigne Babacar bi ñu ngi ñaan Yalla ñun ñepp ñu féké ko inshallah ñu ngi sant ñepp di gërëm ñepp wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa daaira mutahabila bu valencia ñu ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di balu ak ñepp ci wéru sel wi di bal ñepp ak di ñaan Yalla mu wolé ñu jéggal ana nak tay ñu né fi ci suñu daaira bi valencia di def comme ni ñi def chaque année ndogo bi ñuy préparer chaque année ah mom lañuy def ñuy tay ma sha Allah ñu ngi ñaan nak dugg ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullilahi rabbil alamin yalla nako yalla sun borom jaarale fam ko daan jaale lepp jaar yoon ñu yag ko nak dikoy def ay ati fekke at bu ñew rek dakk bi ñuy joge ci baat sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam jere ngeen jef assalamu alaykum ya zeidaay assalamu alaykum wa banasiya assalamu alaykum daaira bi ما شاء الله تاي جي نك موي سونو جورني ندوغو بي واو ندوغو وا كير سيرن بابكر سي تاي جي لا 2024 ساك انا نيوكاي ديف ما شاء الله رين جي نك موم خيوول غو بري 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 ميغي في واو نيم ياغي في مبسه مبسه ياغي في خالي ياغي سي واج بي تيبو جاغا ياغي في ها اتا ياغي في كافي ياغي في ما شاء الله في دار مانغي في واو نيغي نيان يالا سي بارك سيرن بابكر سما ياكار ليپ لو واي من رن ديمل يال نكو سونو بوروم فول تا بولا كو فولي يال نان كاي جو جيتلو يامار سونو تي سونو غور مو سما دونجي منو نولا فاي ماني نيغي لاي نيانال يالا يال نا يالا غودال سا فان باي لا سي كانامو تاريخا بي دي نيانال بريزيدان بي دي نيانال بريزيدانت دي نيانال نك سما سير adiara ma mo nga sa senegal mais ma sha Allah xalé kenn du ñoom wa dal jere ngeen jëf nuy na leen ñep ma ngi ñëwaat nak benen vidéo ci kanam bi mom lancement la film bi ñëwagul assalamu alaykum ma ngi nuy ñep di sante ñep di ñaan yalla koor gi duñ fekk dañ ko tay di ñaan yalla bu déwé né yalla dañ koy fekke inshallah luñ fi wor ak luñ fi ñaan suñu borom nangu ñep inshallah kontan ci bis bi chaque année ñing koy def année bu ñew dak ba ca dess ñok ñaan yalla année bi di ñew inshallah ñu fekke ko tatal ko ci barke serigne abou bakkar si jere jef salam alaykum daaira ma faadu wele ma leni nuyu ci nek sa tour ak sa sante len ziya di len wax deewone ti bal len mak bal na len yalla ñu yalla boole bal ñu tewé ke ay deweni bare bare ala ñoo ñewon fi tay ñew ndogu si ndogu zawiya bi comme niñ koy defé chaque année di ñaan yalla ñu téyé waat kay at yi bare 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 wa tay mom dara du yom ñepp nga fi retrouvay ndogu bu neex waaw ma sha Allah ci kanam yaba salam alaykum may nuy ñepp di sante ñepp tay nak ñu ngi fi ci zawiya bi di préparer ndogu yi comme niko gaay yi defé année bu nek di ñaan nak yalla yobuñu ci ci at bi di ñëwaat ñu yag ko fé nek diko fété di sant nak suñu mag yi ko yor ñom tan adama ñom ya sali ak mag ñu bax ñi nga xamanteni ñoo jité daaira bi fi dal jamm ak salam rek sant yalla joxe ñam ñaan yalla yobuñu ci ci at yu bare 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 ñu yag ko féké diko fété ci barke yonentou bi jere jëf assalamu alaykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu di leen ziyara tay nak ñu ngi fi ci Valencia ci daaira mutahabbina fillah ñoy defal fi ndogu soxna ya ngi ci préparation ndogu yeek yoyu di ñaan suñu borom rek ñu fekke ko dewen yu bare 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 comme niñ ko don taxawé at bu jot rek mom lañ fassiyene taxawatal rañ ji inshallah
di ñaan yalla mu may ñu ñu féké ko deewen yu béré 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 yalla nangu ñaani nangu koori ci barké sayidina muhammad assalamu alaykum wa rahmatullah wa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi fi ci valencia daaira mutahabbina fillahi di organiser fi nak tay suñu ndogu ci wéru koor bi ndax wéru koor mom wéru tiyaba la wéru yermande la wéru ñot ci safara la comme niko yonenti ba waxe rek fukki fan yu ñeek yi yermande la fukki fan yu ci digg bi xéewal la fukki fan yu mujj yi ñot la ci safara kon nak lepp lu ci way def rek ci lu bax yalla da la koy fulal kon nak ñuy sante yalla bu bax biñu tay dajé fi pour organiser ndogu bi jigen ñaangi ni di def lu bu def yu bax goor ñi ñi ngi ci biir bu ngone nak la ñepp di ñew inshallah ñu organiser ndogu bi berndel ñepp waaw ñaan yalla nak yalla nangul ñu suñu koor nangu mbollem jaamu yalla buñ ci def ndax wéru koor wéru promotion la wér bo xamne lepp lo ci def rek yalla da koy fulandi ndax li ci aju mo bari waaw ndax yalla mo ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa rahma waaw wéru koor wér la bo xamne alquran ci la wacc alquran nak muy téré bi nga xamne mom mo gëna reey ci ñun waaw ndax re yalla si lañu wax suñu lepp niñ koy défé kon nak wér ba mu waccé wér bobu lu ko gëna reey amul ñi ñaan yalla yalla nangul ñu suñu koor nangul ñu mbollem jaamu yalla yi may ñu fekke ko at yu bare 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 daraja yonnati bi sallallahu alaihi wasallam dara ngeen jëf ñu leen di sante di leen gërëm assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu wa daayira bi di nuyu soxna yépp wa yaay zaida yi ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sante di leen gërëm kontaan nañu torop ci dajé bi waaw ci ndoku bi di leen deweneti di leen bal ak di leen bal ak di leen wax ñu fekke ko ay deweni bare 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 ñepp ngi fi ñi ngi def ba mu baax ñoo ngi ci jégué bi ba ciép ji ñi ngi togu seeni ciép wa neem ñi ngi defa seeni neem ma sha Allah dara manki wu fi lepp doyna yalla nañ ko fekke ay deweni bare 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 ci daraje mustafa assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp di jaan ñepp di jox ñepp seen waccu way wa ñi ñi suñu ndogali di ko préparer ñoo ngi lepp lepp yembuna ñi togu ñi ci njaga bi ñi ci ciébu jëni ñi ci lepp daal sorti na inshallah ñu ñaan yalla yalla ñu yeggal suñu sago lepp liñ ci tour rek yalla ñu ci yalla may ñu ñaan yalla ñu fekke ko ay ati ati at yalla defal ñu ci jamm may ñu wër ak guddu fan tabaraka sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam defal ñepp jamm jana ñepp nak koor jam wa kay merci wa xana di ñew rek di sante wa daayira bi xalé jigeen yi ñepp nak mak ndaw di jital ci jigeen yi sali wa wax deug yalla momin mak mu ki la mak mu am taxaway ci daayira bi la ku am pastef jappale ñu jité ñu wa ma nek president nak way president bo xamanteni ñom ñepp jitaluñ ma ba para dima faqastal wax deug yalla di leen ñaanal ñom ñepp jamma nak di ñaanal sama doomu nday sama genn wal rama waaw mi ngi senegal waye xel ma ngi fi waye ñu tamit suñu xel ñepp nga ci mom ñu ko fi taxawal di gëreem goor ñi di ci jital meysa di ko ñaanal momit yalla yalla yok fu fanam yagal ñu ci kanamam ci daraje sayidina muhammad yalla nañu fekke lepp yalla buñu seddel dara ci suñu ginnaw sant na ñepp gëreem na ñepp taxaway rafetna assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu wa valence ñep rawatina wa daayira mutakhabina fillah valencia di nuyu president alhaji maysa sis ak president soxna adama darame ak bepp membre bi nek ci bi daayira rek di len wax tar kal ma sha Allah ñen ko gisee ni ñi ngi wat ci ndogu bi ñi faral def ane bu nek muy ndogu daayira bi edition 2024 di ñaan yalla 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 ñu fekke koy ati bari bi jaay sayyidina muhammad yalla nangul ñu suñu koor nangul ñu jaamu yalla yi bu ko nango mu neew mu bari yalla nako yalla fulal bi jaay sayyidina muhammad di ñaan ane bu ñew rek dakh bi romb ci barke sayyidina muhammad ñepp tew nañ bu ko defé nak di ziar ñepp di sante ñepp nak waaw dox ñu ngi ci invité ñepp di wo ñepp bi jaay sayyidina muhammad assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ñi nuy di len ziar di len ndokke ci wéru koor bi dañ wax dew nit len bal li ñak bal nañ len comme nuñ ko faal def rek at bu nek daayiratul mutahabbina fillah day organiser ndogu tay dat bi dafa ñewat ñi ñukoy organiser ñi ñangi ñew jigeen ñangi ni ñe ci wañ bi di préparer fu ndjaye ni waaw di sante yalla rek
defon nañ ko daw ñaan yalla fekke ko ren yalla may ñi fekke ko ñu ngi sant yalla ñaan yalla ñal ñu ko teewé ay at yu bari bari inshallah waaw bu ñew rek di xewal machallah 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 ñi ngi ñu ñep di ziar ñep waaw tabarakallah assalamu alaykum mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balax di balax di nuyu wa daire bepp wa daire mutaqabbina fillah valencia ñi ngi leen nuyu di leen ziar di wax ne namu nañ leen waaw di namu ñep wa daire bepp moy president ñep di wax ne wax de yalla dañu gënon rek demone ci all bi pour ko ti xam nga europe mom moy lu machallah mais ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep di ziar wa daire bi goor jeen mak ak ndaw di wax namu nañ leen di ñaan yalla ñu yalla defal jamm ñep ñu fekk ay at yu bari bari barkel xam barkentu bi ñi ngi nuyu wa daire valence bepp di ziar ñep ndaysan di wax ne namon nañ len bax mais tay yalla dogal ni ñi ngi fi and ak yeen programme di bokko ñun koor gi di balax ñepp ci koor gi di len balax baax baax jere ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daaira mutahabbin fillah wal insiya ñu len nuyu di len ziar di len ñaanal jamm ak sutura ak tawfiq di ñaan yalla ci mbaxam koor gi ñu commencé bismillahir rahmanir rahim yalla nañ ko agale ci alhamdulillahi rabbil alamin lepp lu ci yalla deheul ci ngeenel yalla nañu tombal ak mom ci barkeenu sallallahu alaihi wasallam ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep di jéggalu ñep di jéggal ñu di ñaan yalla mu defal ñu tawfiq ci biir ak ci biti yalla jëmele daaira bi ci kanam lepp luy suñu yene ak suñu mebit ci place bi fi yalla motale ñuko ci barkeenu sallallahu alaihi wasallam barke sayyidi hajj marad la ak njabotam ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh mbokki daaira mutahabbina fillah mbokki valencia mbokki espagne mbokki aduna ñi ngi leen di nuyu di leen ziar ku ci nek drom ak santam e di leen ndokale ci wër wu tedd wi nga xamanteni ni mom lañu nek mudi shahru ramadan mubarak di ñaan yalla niñ ko tambale ci bismillahir rahmanir rahim egele ko ci alhamdulillahi rabbil alamin adien wax tay nak ñi ngi fi ci Javier Cheikh Sidiadji Malick si ci Valencia mu am ndogu yo xam dañ ko fi def sa su ne tay mu yemok di le 23 mars di samedi waaw liñ doon wax dal moy di yëkëti ay cadeau cyant ak ngeureum ci mbollem ñi nga xamanteni ni tay ñoo ngank daaira bi rawatina président bi nek andak di mudi président Moïse Cissé ak sunu président d'honneur Baye Moustapha Diop ñi gëreum Baye Bolé Mbay taut na jigen ñi am ñom ñoo nek ci wañ bi di wajal ndogu yi di leen gëreum ak seen taxaway bu rafet bi tay ku ci melni président Adama Dramé ak ki ñi top ci mom ñepp dal mom buñ ko nuyo nuyu nañu jigen ñepp waaw kaddu yoy dal lañ amone lo xamni mom lañu yëkëti ci xadara bi e di ñaan yalla and bi nga xamanteni ñu ngi koy and fi ci barki cheikh sidi azim malik si di and ci barki sidina cheikh ñun ñep e yalla defal ñu fi ay xewal yu bare bare ak ay wërseuk te sun yalla def ñu deug deug talibé cheikh yalla nañ ci fatu yalla nañu doon ay deug deug talibé cheikh bi jaahi sidil wujodi ñi ngi remercier ñep di sant ñep di gëreem ñep dal kep ko xamanteni ni dal yaangi daari ku ku ñew ak ku ñewul ñi ngi gëreem ñep di sant ñep dal ya allah ya allah salli alay salatan salliman abadan hatta kamalati hibbika ya allah صلي علي صلاة ربي كاملة أضعي حطتي علم الله يا الله اغفر لأمتي وارحم بأمتي واغسر لا واشكر عرضي يا الله يا الله رحمن يا رحيم يا مالك القدوس يا مؤمن سلام يا الله يا متكبر يا جبار خالق يا مهيمن بارئ العفار يا الله عزيز قهار يا وليم
سمير يا وهب رزاق يا فطاق يا الله عليم يا عبد باسط يا حكم معز يا حافظ رافع يا الله مذل يا عدل يا سميع واسع يا بصير باعث يا لطيف يا الله ربي محكم مؤمن يا مواطر يا حني يا الله يا حبير يا الله متين يا واجد ولي ربي يا حميد يا الله يا علي يا الله حليم يا حق يا وكيل مجيد يا عفور يا حي يا حيوم يا الله شكور جامع يا مجيد ربي يا كبير يا مقسيط العظيم يا الله خوي مسل محيد المهدي صمد محيي المميت رب فالبر يا الله تواب يا متعال الواحد احد مانع يا ضار يا نافع يا الله يا مالك الملك ربي ذا الجلال والإكرام شعيد البديع الهادي يا الله يا نور منتقم قادر مقتدر مجيب يا الله يا ودود يا الله يا أول آخر كريم ظاهر يا رحيب باطن يا حسيب يا الله محيط يا الله يا جليل ربي ويا حفيظ يا الله يا حكيم يا الله عفو يا وارث الباخر رشيد ويا صبور يا ربنا يا الله يا الله بسر هذه العصام صلي على سيدنا الحامد المحمود محمود الفاتح المغلق الحاتم ما سبح المسر المكلم خير الخلق الحجمالين الناصر الحق بالحق الجلي وإلى صراطك المستقيم الهدي محمود ثم على الآل حق قدره خدر المقدار عندك العزيز محمود رب تبارك أمين أو رب تحدى أمين أو رب تعالى هلو ربي محمود رب تبارك أمين أو رب تحدى أمين أو رب تعالى هلو ربي سيد الحجمالين تبارك أمين أو رب تحدى أمين أو رب تعالى هلو ربي يا مولانا رب تبارك أمين أو رب تحدى أمين أو رب تعالى هلو ربي يا مولانا عبد ذليل فقير حاشع
وجنود جدع عاسفون يالله يالله رب تبارك آمين رب تحدى آمين رب تعالى وان ربي من مولانا رب تبارك آمين رب تحدى آمين رب تعالى الحجمال من إليك ما دل يدار يا مغفرتين قبل مسامحتان يا الله رب تبارك آمين أو رب تحدى آمين أو رب تعالى وان ربي يا مولانا رب تبارك آمين أو رب تحدى آمين أو رب تعالى وان ربي مما دني كما وجه البحر بحر ذنب يا ثقتي وإنني ربي حفت غرقا يا مما ودني وما سفينته ترجع عير رحمتك القسم الحميمه كل الخلق الحجمالين اشكو الى الله حاجا ليس يرفع سواك يا ربنا يا الله يا مما ودني هل من مزيل بما حتى يريده رب العباد عليهم ربي في الحجمالين ونافذ حاكم فينا إرادته كما يشاء وجل الله مما ودني وسامحا والدينا وشيوح ومن خد ولد وسبيل الإسلام في الحجمالين وسامحا والدينا وشيوخ ومن قد ولد وذوي الإسلام مما ودني وسامحا والدينا وشيوخ ومن قد ولد وذوي الإسلام في الحجمالين صلي صلاة تناجينا بها أبدا جميع الأهوال والآفات مما ودني صلي صلاة بها تهدي لنا أبدا جميع حاجاتنا يا الله مما ودني صلي صلاة بها ربي تطهرنا من جملة سيئات ربي مما صلي صلاة بها ربي يا ترفعنا أعلى من درجات في الحجمالين صلي صلاة بها ربي تبلغنا أجل أقصى من الغايات مما ودني الله يا ربي في الخيرات جملتها عند الممات وبعد الفوت مما ودني بلغ إلى شافي العالي أمانتنا صلي